canta ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Talla Sylla daal dina koy yëkkati ñeel candidature kii di Ousmane Sonko ginnaaw bu mu doon def dépôt fi nga xamante ne moom mooy ca conseil constitutionnel moom nag la mu daal di xam ne rek ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 moom Talla Sylla ginnaaw bu mu àndalee ak mandataire am bi nag daal dina yëkkati ay kàddu rek ñeel candidature kii di Ousmane Sonko ne la nag askan wi ci seen jëmmi bopp nag ñoom ñooy tànn te mel na rek askan wi tànn nañ kii di Ousmane Sonko même bu fekkoon ne sax beneen président la wala beneen candidat la nañu xam ne rek jamono ji askan wi nag ñoom ñooy def seen tànneef ndax mbir mu nu mel nag dafa nekk réalité boo xamante ne rek daal di woon nañ koy dund moom nag ne na bu defee ak pàttali rek ca 2011 nag ba ndege ni ginnaaw problème mu ci troisième mandat bi mu amee ci diggante kii di Abdoulaye Wade nag lam daal di yëkkati woon comme kaddu rek jagleel ko mouvement bi di M23 moo dina nag nekkul xeex ci ngay régler lépp wala nga wàcc ci yoon bi nañu bàyyi askan wi ci seen jëmmi bopp nag defal seen bopp seen tànneef te mbir mu nu mel nag conseil constitutionnel daal dina koy dëggal ginnaaw bu mu validé candidature kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek peuple bi ñoom ñoo ko daal di choisir di kaddu kii di Talla Sylla la mu daal di xam ne rek ma ngay sàkku nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk Sénégal nekk ci askan wi ñu daal di respecté nag li nga xamante ne rek moom moo tukkee ca conseil constitutionnel mi nga xamante ne nag mu ngay jouer rôle bu am solo jamono ji nag mel na ni rek conseil constitutionnel ci jëmmi boppam nag mu ngay liggéeyal askan wi waaye nag liggéeyatul kenn koo xamante ne rek moom moo fi nekk di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Talla Sylla daal di nag koy yëkkati ba tey rek ci élection présidentielle nag la ñuy desandi foofa ca conseil constitutionnel lu ëpp ci juróom-ñaar fukki candidat nag ñoom déposé nañ li nga xamante ne rek moom mooy seen dossier ca kanamu conseil constitutionnel ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci information yi nga xamante ne rek daal di nañu koy am ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy greffier yi nag ne nañ def nañ déclaration 260 fichiers parrainage yoo xam ne rek retiré nañ ko fi nga xamante ne moom mooy ci direction générale des élections waaye société civile bi nag ci jëmmi boppam ak politique bi ak yeneen citoyens yi nag daal dinañu déclaré nag seen candidature waaye dépôt yi nga xamante ne def nañ ko nag ñeel candidature yi daal dinañ koy clôturer ni ki démb ci talaata ji yem ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ginnaaw ba minuit jotee ñu ne nag jamono ji ñuy wax ak yéen xaalis bi nga xamante ne jot nañ koo dajale foofa ci caisse de dépôt et de consignation ñeel candidat yi mu ngi toll ci xayma ñaari milliards ci suñuy koppor jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat leen info. Projet boobu mooy sauver le Sénégal.